alors jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di am mbégte bu baax a baax jàkkaarloo ngeen ci différentes plateformes yi nga xam ne ñu su fee ne toog ak ki nga xam ne moo di Amina sénégalais yi xam nañ ko xàmmee nañ ko aussi ci li nga xam ne moo di ginnaaw ki nga xam ne moo di Viviane Amina maa ngi lay nuyu. maa leen di fay bu baax a baax ci loolu la nekk. namm nañ la gëj nañ laa gis. maa leen raw bu baax sax. alors ma bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi lay si en direct. waaw maa ngi nuyu ñëpp sénégalais yi maa leen di nuyu di leen bëggee di leen jaar di leen wax ni yéen ñëpp maa leen di bëggee daal ñi may bëggee yëpp maa leen di bëggee bu baax a baax sax. Amina ñu gis ne Amina tout le temps dans l'ombre lay nekk te li ngay def da nga ko mën telle sorte que ku la gis sur scène day xam ne li ngay def mën nga ko lan la ba Amina melul na yenn fecckat yi quoi. non mais gis nga nit ki moom wax dëgg neex yàlla li ngay def soo ko mënee wax jarul nga ci ëppal daal da ngay def ndànk rek ndax tepp moo gën yuret waaw noonu la demee. lan moo la inspiré ci fecc yi ba nga dugg ci ba toll ci benn niveau. waaw man dama yàgg bëgg aar wax dëgg neex yàlla depuis xale damay feccantu di wër xam nga di xumbal yeeg tàndu béeri di feccantu ba affaire bi dem ba dugg ma daal genre ma nekk artiste waaw sama parents yi tamit jàppale ma ci bu baax ma ne ci ba léegi nii waaw. alors sa diggante ki nga xam ne moo di la reine Viviane Chidid ñu gis ne jamono ji fu mu demee dañ lay gis ci ginnaawam ngay def lu rafet di ànd ak moom ci côté scène bi. waaw maman moom sunu maman la wax dëgg neex yàlla bëgg nañu te aussi ku neex a liggéeyal la parce que daf ñu jël doomoo ñu wax fa dëgg neex yàlla fu muy dem yóbbu ñu waaw neex na daal feccal ko moom vraiment franchement parler. mais en te voix dañuy gis ne da nga timidité quoi bu nekk si yow. waaw mais sur scène doo ko wane da ngay fecc ni nga war a feccee génn say affaire. waaw affaire yi mbubu booy sol la rek soo wàccee da nga koy simi solaat sa mbubu bi nga doon yow. ça te dérange pas nga xaw a timide nii ci bi nga xam ne non même su ma nekkee sur scène timide bi dama koy jël teg ko nee waa xam ne sama liggéey laa nekk di def ko ci njekk mooy loolu su ma paree nag solaat mbubu bi ma nekk mooy Amina bi nga xamante ne moom la ma ñëpp xamee fecc bi liggéey kese la waaw. alors fecc bi liggéey kese la mais liggéeyee ko fii ci réew mi dafa xaw a métti boo dee fecc rek chaque jour dañuy foog ne fecckat bi moom dafa war a nekk benn côté quoi tey yu bëri dañuy ñëw seen côté yenn ressources yi wala yenn li nga xam ne moo di message yi nga xam ne négatif la bu ngeen koy recevoir nan la ngeen koy dundee. metti na moom wax dëgg neex yàlla surtout nga nekk ak say parents ngay dégg lu nekk di nga dégg caga bi di nga dégg doxkatu guddi bi di nga dégg lu ne wax dëgg neex yàlla mais ñun dañuy gëm suñu bopp rek xam ni ñun carrément nekkuñu ci lu bon liggéey la rek comme liggéey yëpp ndax da ngay liggéey ñu fay la nga dem jox ko seen waa kër nekkul métier boo xamante ne pour taxawaal la wala dara dañu nekk di liggéey di daan suñu doole ndax suñu neexoon dem sàcc ko wala def comme ni suñu moroom yi di def mais defuñu ko dañ jël liggéey fecc def ko suñu bëgg-bëgg nga xamante ne suñu ci fayee dañuy fier pour bokk ak suñu famille waaw. Amina on a tendance de gis fecckat yi gën a célèbre actuellement mooy Ndeye Ndiaye Banaya ak Awa Banaya yow aussi tu fais partie des danseuses yi ñu gën a xam sur la toile lan mooy stagné ba ñoom peut-être ni ñu leen di déggee ñuy am tollé Amina déggee wuñ leen noonu te c'est vrai am nga talent comme ñoom ni ñu amee talent yaa ngi feccal aussi Viviane Chidid nga xam ni fait partie des grands noms lan mooy souci wu Amina ba bu ñu waxee Ndeye Ndiaye Banaya wax Awa Banaya après bi ñu ci teg Amina te Amina am na talent comme ñoom. déggoo commencement wax bi man la tepp moo gën yuréet dañuy raam rek Ndeye Ndiaye ak Awa Banaya. ñooñu yaa ñu da nga jàpp ne ñu wul. non Ndeye Ndiaye non man maa ngi ci Amina ci laa teg. non Ndeye Ndiaye moom macha allah moom borom baax la te Ndeye Ndiaye ko xam-xam ni Ndeye Ndiaye daal awma lu ma wax ci moom parce que man baax laa xam ci moom Ndeye Ndiaye bëgg na nit wax fa dëgg neex yàlla man Amina concurrence ma ak ñoom parce que Wally ñoom bi ñu nekk di fecc ñun chaque programme Wally Seck ay décembre yooyu ñun dañ koy bokk ak ñoom chaîne bi ñu nekk ñu baax ñu ouvert ñoo xamante ne tey macha allah bëgg nañ li ñuy def tey waa ñoom daal macha allah man sama bopp laa xam en tout cas man mën naa li may def bëgg naa sama aar te man lu ma am dinaa ko bokk ak sama waajur lu ma fecc su nekkee 20 000 francs la 15 000 mi ngi samay waajur 5 000 laay lekk wax fa dëgg neex yàlla lu ma am bokk naa ko ak ñoom peut-être ñoom niveau bu ñu toll ñun ñaan nañ yàlla toll fa ba yeesu ko parce que dégg na moom ñu mani tepp boo gis ndànk la rek lépp xëyul sotti waaw dañuy ñaan yàlla egg ba fu ñu egg tuuti quoi xam nga fii Sénégal boo dee fecc wala ngay way boo amul tendance wala nga am koo tëg bët wala am ngoo xam ne ni dañ lay naan la diw Amina ñu koy tëgaleeg diw tey sénégalais duñ la gën a mën a bàyyi xel est-ce que tey jotul Amina showbiz parce que Amina dafa mel ni yow showbiz doo daal
yéen ko leen wax loo ngeen di bëgg yéen non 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 bëggoo defante ak ñoom. non non man defantewu ma kenn non non man defantewu ma kenn sama bopp laa xam carrière ngay def moo tax defante woo quoi. non dama defantewu ma kenn parce que li may mën naa ko te li ma mën man carrément su ma taxawee sur scène dinañ xam ne Amina moo taxaw sur scène. léegi question yaa ngi ñoom soi-disant Ndeye Ndiaye Fat Sarr kay kii yaa ngi ñoom ku daa ko fecc. wax ba dëgg neex yàlla sama bopp laa xam man sama bopp laa xam sama bopp laa xam man maa leen dàq fecc. très bien lii laa bëgg a dégg. maa leen dàq fecc fuuf. waaw du ma seen morom sax. parce que man damay fecc anam bu neex lépp la loo ma jox rek man Amina dama koy fecc. yéen fecckat yi lëmbal rek lañ mën. waaw lëmbal rek lañ mën te damay def man lépp laay fecc man clip yi maa ngi ci biir. sabar gi maa ngi ci biir. lëmbal gi maa ngi ci biir loo ma jox lu ne dama koy fecc. waaw. kon pare nga pour war na leen ay maire lañ ay maire yu lax lañ da nga leen fiy jël. waaw ay maire yu lax lañ. maa leen wax loolu. très bien mais Amina loolu laa bëgg a gégg te loolu laa bëgg a gis ndax gis nañ ne xale nga te macha allah sur scène boo fi yéegee da nga koy def ni nga ko sénégalais yu bëggee et pourquoi pas nga jëlee leen xale yu màggee. en tout cas man daal sama vie laxul moom maa ngi koy dëbb ba mu mokk. non sama vie laxul. man laa la wax sama vie waxuma ne sama vie waaw sama vie laxul am na ñoo xamante ne seen vie dafa lax. waaw maanaam cela veut dire ñoom ay meeru lax lañ. waaw ay meeru lax lañ man xale bu fresh laa. mais Diagne lii bëggoon naa koo dégg. xam nga dañoo gëj a gis fecckat bu bees fecckat bu nekk xale fecckat bu xees fecckat bu tubaabe lii laa namm ci Amina. maa ngi nii nag dëgg neexul assumé naa ko ragaluma dara daw ma. est-ce que yaa ngi pare retour yi nga xam ne tey war nga cee mën a jot. amul benn problème. maa ngi pare lépp lu waay wax rek maa ngi koy ànku maa ngi koy dégg lu neex. te lu la waay wax di nga ko mën a tontu. lu waay wax rek ma tontu ko dëgg neexul. waaw. Amina yaa ngi si métier bi dafa am ay tendance yu si am ak ay coups bas yu am ci métier bi yow en tant que jigéen des fois nga génn dem def sa liggéey parce que sa liggéey la yan jafe-jafe ngay jànkoonteel ci liggéey bi ngay nekk ni di def si fecc bi. waaw fecc bi métier la rek comme ni ma ko waxee woon comme métier yëpp. en tout cas lépp ci loo nekk rek am si fulla ak fayda rek yàlla da la ciy dimbale bi mu sotti en fait tey lépp loo nekk fullaaloo ko faydaloo ko du dem man li may def dama ko fullaal faydaal ko ba pare dama gëm li may def xam man maay kan ci milieu bi te xam naa ne incha allah rabbi ci kàttanu sunu ram ak sama ñaani waajur yi dinaa dem fu sori incha allah. mais pourquoi son bi fi viral wala clip bu fi rafet rek Amina yaa ko fecc ak sa groupe. waaw loolu yàllaa ko dogal. wax dëgg neex yàlla groupe bu Mina Dance groupe bu bees tàkk la wax dëgg neex yàlla ñu nekk 5 filles. am sa groupe boobu. waaw dañoo am groupe dama am sama groupe boobu. waaye kii mën na waay. dama am sama groupe boobu. kii mën na waay. di liggéey ak ay artistes tamit yoo xamante ne macha allah bëgg nañ ma torop te su ma feeñu seen clip rek mel na ni baaxul. wax dëgg neex yàlla waaw man ak sama groupe boobu maa leen di nuyu au passage di leen bëgg di leen ziar di leen wax ni. léegi lan ngay yóbbante maire yi lax yi ne ci réew mi du ñu napp rek bu ñuy lëmbal ñu foog ni ñoo mënta mënuñ. en tout cas lëmba rek la ñu mën. mais décembre bi est-ce que tam mënuñu xaar Amina. waaw décembre bi dama leen di wax ngeen xaar Amina ci Viviane ci Dindour ngeen xaar Amina ci Diaw Diop Didi ngeen xaar Amina ci yeneen facette yu bees ak yeneen surprise yu ñëw dama ni maire yu lax yi seen vie dafa lax man sama vie laxul xale bu bees tàkk laa bu feras déggoo ma de. dëgg la kay waaye Amina waaye kaaleel ma tëj xaaral ma tëj ma ni li ma gën a bëgg laa mooy maanaam fecckat bu bees fecckat bu tubaabe fecckat boo xam ne nii boo ko gisee doo sa xol day sedd kii elle est bien. yaa tëjal.